baax a baax. naka coono yi. jàmm rek alhamdulilah. tur bi nan la. Aliou Badara Diagne. ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar la ñu leen doon laaj seen safar gi kañ ngeen ko tàmbali. seen safar gi de depuis daaw lañ ko tàmbali woon. daaw ngeen ko tàmbali woon. màggal ga lay jàll. mu mel ne dama cee gis koo xam ne dafa noppal wala mooy wàccu liggéey ñu di ko wax Maam Fallou moom lan la woon ci safar gi ba waral ngeen defar ko ay tiset ak yu demee noonu. maanaam moom depuis daaw bi ñu koy doog a commencé suñu bokkoon ñu ko njëkk yëkkati ci la bokkoon parce que toogoon doon jotaay gone yi rek ñu toog mu yàgg ñu xalaat suñu xalaat bu rafet rek daal na ñun kat dañoo war a yëkkati ak safar ndax suñu morom yëpp ñoo ngi safar mu ne la waaw loolu dëgg la ndax déwén sax ñu mën koo programme mën a def ay tiset ak lépp wala ay laxasaay moom Maam Fallou moomu ba ci audio yi fi mujjee woon a bàyyi rek ci wàllum tabaski beeg yooyu noonu yëpp pour wàccaay màggal bi surtout yooyu noonu yëpp mu nga woon ci booy yi mais nag yàlla def li gën ndax Maam Fallou moom daa nekkoon koo xam dafa gën si ñun waaw te di nit dëgg wax dëgg yàlla lépp lu ko métti dañuy méttee waaw ñu ngi koy ñaanal daal bu baax a baax di ko sàkku daal ci lépp moo doon ñaan rek saw ëng si moom baax a baax waaw di ko warmaal nag bu baax a baax fa mu tëdd yàlla na ko gënal jëm Maam Seera Fall ndaxte boo xoolee Maam Fallou moom dafa nekkoon koo xam ne nii mën naa ne daal waaye ñëpp la wax dëgg yàlla amutoon benn problème baax na amut benn problème wax dëgg yàlla mosut a yoral kenn loo xam ne nii man xaw ma ko lépp lu ma amoon ci soxla dama koy diis waaw mosut a lépp kenn loo xam ne lu ma fekkee wala lu ma xamoon problème sax bu ko daan am damay taxaw ne ma Badara waxal si diw bu ko defee mën na ko baal mu sedd mu bàyyi wax dëgg yàlla amut benn problème moom waaw Maam Fallou moom ku baax la woon wax dëgg yàlla waaw kii nag moom mooy magam moom waaw mooy suñu jiit nag moom ci am jigéen ñi waaw ñu koy jégal di ko masa bu baax daal waaw dala amu ci lu may barke jërëjëf mu mel ni ku ne xam na ne dañoo wax ne yow yaay jëwriñ ji te ku ne xam ne jiite yombul ndax jiite di nga jiite façon nit bu ne ndax ni ngi leen di jiitee maanaam ban coono nga ci jànkonteel. coono yi moom métti na trop waaye maa ngi koy sant yàlla rek waaw di ko masawu daal baax a baax waaw xëy na nag moom fas yéene nañ koo jógal daal moom waaw ñu ngi ñaan ay ndimbal yoo xam dañ ciy jàpp bu baax a baax fas yéene nañ koo bàyyi benn wax dëgg yàlla lépp luñ ci laaj rek danañ ko mën ci defal ngir safar gi waaw ci barke Maam Fallou mu fi jugee waaw ndaxte yéene moom daanaka lépp rek loo xam ne nii ci commencement la woon ba yàlla def tey li gën amaana moom yaakaar naa jombul kenn waaye ñu ngi koy ñaanal daal moom bu baax a baax di ko masawu bu baax daal waaw. ndax mbooloo mi nga xam ne yaa ngi leen jiite ndax yaa ngi mën a déggoo ak ñoom ci wàllu jëfin ak defin. xale yi de ñu ngi nii rek moom wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo te nekk fi de moom bu ma ne leen jàpp leen ñu jàpp bu ma ne leen bàyyi leen ñu bàyyi lu ma leen doxalee daal moom yaakaar naa tama xam ko ci bu ma ne leen bàyyi leen dañ koy bàyyi waaw lépp loo xam ne daal lu bon la si ñoom moom du ma leen ci fekk wax dëgg yàlla am waaw parce que man mi fa nekk nii di nekk ak ñoom it xam naa ne ñoom it ñu baax lañu wax dëgg yàlla am parce que Maam Fall mi fi bàyyeekoo it comme noonu la nekkoon ci ñoom rek waaw day jubal di jubante wax dëgg yàlla am waaw loolu daal la am ci lu may wax. sant nañ la gërëm nañ la kàddu yi leer na am na solo kon dañuy jàll ci suñu beneen mbokku taalibe ci soxna yi incha allah te di la ziar di la ñaanal jàmm di la laaj tur bi nan la ak sant bi. maa ngi leen di delloo ziar di leen jox seen wàccuwaay maa ngi tudd Ami Saliou. Ami Saliou soxna Ami ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ñu ñëw fekk la fii tali bu bees ci ak safar maanaam na ma ko waxee woon rek safar goo xam ne da ngeen ci mën naa ne rendre hommage koo xam ne dafay bàyyeekoo kooku lan la doonoon ci yéen ak naka la demee woon ci safar gi ba waral tey ngeen defal ko lii. kii da daa nekk waa joo xam ne mos na nii lépp lañu woote ci mbiram Serigne Touba moom moo si daan jiitu daaw ci xaar kenn wax dëgg fa neex yàlla suñu lépp la daal mënuñu koo fàtte daal loolu moo tax ñu rendre ko hommage comme nii waaw pour suñu xel mën a delluwaat si moom rek pour ñu bañ di ko fàtte incha allah. mu mel ni danoo wax ne yow yaay jëwriñ ji wala kii sax xaw ma nu ñu koy waxee waaye mu mel ni soxna yi pour nga am ci ñoom liñ bëgg dëgg-dëgg day jafe ndax seen melokaan ak seeni coli nag ak yooyu noonu ndax loolu dina yomb pour ngeen lijjanti ko ci seen biir. waaw ndax ñun suñ daara bi wala suñ li ñu bokk li nga xam ne tax dañu taxawal safar bu ñu suba la màggal ñi fi bokk yàlla da war nañu tawfeex kenn du fi lettu mees kenn du fi pose ongle kenn du fi pose xef kenn du fi def loo xam ne si mun taxaa da koy tere waaw ñun loolu moom yàlla suñu borom moo ñu ko defal daal wax dëgg yàlla. macha allah lan ngay dénk sa mbokk soxna yi nga xam dañoo jugee yeneen dëkk màggal si fii ci biir Touba ci seen colin ak seen jëfin niñ koy waxee ci wàllu sina bi ñuy def ak loo xam ne bokkut daal ci dëkk bi lan nga leen ciy dénk.
xanaa ñu wàññi sinab ndax sinab indiwu leen fii lii santale yàlla santale Serigne Touba yàlla moo leen fi indi même pas ñoo fi di sinab wala di solo ko summee ko wala di jaay ay affaire de yoo xam ne amu fi loolu indi wuñu fi mbiru àdduna indi wuñu fi daal sant yàlla moo ñu fi indi Serigne Touba daa wax ne ñëw leen ngeen santale ma yàlla sama borom ba ñu ma si gileem ba si ginaar loolu moo ñu fi indi même pas ay affaire de ay sinab ak yooyu noonu dëgg fa neex yàlla. incha allah sant nañ la gërëm nañ la yàlla na yàlla defal la jàmm di la wax ne ñëw nañ fii télé bu bees fekk la ci ak safar ñu gis ngeen di rendre hommage seen benn mbokk bu ñuy wax Mame Fallou buñ la doon laaj ci Mame Fallou naka la demee woon ci safar gi ak naka la demee woon ci seen daayira bi ak naka la demee woon ci seen biir lan nga ñu ciy wax. Mame Fallou daa doon ko baax bu yaru sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay mu doon rakk ju sori sa man ju ma jege lool doon ko baax ko yaru pour ne yàlla bëgg daal ma metti su ma feebaree sax bu ñëwee su ma laajee numéro te ma xam maa feebaru wóor na yàlla bàyyi lu mu jàppoon yëpp ñëw tëdd ñëw denneeg man ba ni feebaree nii feebaram yëpp su ma yëg dafa tëddee ba lii mu ne ko loo ma xoolee mu ne ma dara dama naa ñëwanta rek wóor na yàlla li ma xool rek day bis bu wàccee dama naa romb jàll benn bis mu wàccee nuyu ma ne ma noo def Touré ma ko waa koy Touré ma ko lan la mu ne ma dama fanaane bii bi métti ba asamaan set doona ko baax ko yaru ku bëgg yaayam bëgg ñëpp. wallaay di ñaan yàlla yërëm ko xaare ko aljanna barki Seexul Xaddim mu mel ni sa xol daa tooy ci Mame Fallou waaye nag bisu safar gi moom Sëñ Tuubaa dana ko teeru waaw Sëñ Tuubaa dana ko teeru bu baax a baax ñaanal ko rek ndax moo fi des àdduna moom amul solo lépp loo fi gis rek day jeex demal maa ngi ñëw la ndax fi mu ne nii tey nit ki bu génnee àdduna bul ko jooy ñaanal ko ndax boo ko jooyee mën naa doon loo xam ne ay kii lay doon ci moom lu gënul ci moom daal lay doon waaye ñaan gi daal moo ci am solo di ñaan nga ñaanal ko rek di la laajaat maanaam safar gi ndax yéen jigéen ñi naka ngeen di dundee li nga xam ne seen mbokku jigéen ñi dañ fay nekk am na su ñoo xam ne léeg-léeg du ñàkk ñu dëgër bopp ndax loolu da ngeen ci sonn wala déet. ñoom ñëpp dañoo àndandoo doon benn dama marché doo ko teew sama rakk moo tax ma teew fi tey waaye ñoom ñëpp dañoo àndandoo doon benn bokk ndey ak baay amu si ki bàyyi kii def lii amu foofu amu sa saxal nga moom. macha allah lan ngay dénkaat sa mbokki soxna yi. soxna yi ñu góorgóorlu bu baax jàppal sa liggéey bi mu jëm kanam sa kaw si kanam rek. jërëjëf ndeysaan jërëjëf mu mel ni xolam bi daa fees lool di ñaan yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysiir waaw mu nekkoon seen site bu mag bi ñuy wax Mouride TV fii ci télé bu bees la woon ñu leen doon jël as nga xam ne moo di Mame Fallou mais ñu taf ci li nga xam ne moo di affiche bi noonu di ñaan suñu borom yërëm ko xaare ko aljanna ci barki Seexul Xaddim na ñëpp daal di abonné ci Mouride TV waaw di seetaan li nga xam ne moo di vidéo yeeg yenn yëpp yu am solo rek jërë ngeen jëf ñu leen di jox dig daje kon ci màggal gi ñu ak yéen rek màggal gi jeex tàkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu